ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. salaamaaleykum waa groupe bi nuyu nañ leen bu baax a baax siyaare leen. texte boobu day wax rek ne 6 succès diplomatiques de Sonko contre l'État du Sénégal devant 179 parlementaires Union européenne boo xam ne Sonko am na fa 6 victoires yoo xam ne ay avocat am ak ña fa ne ñoo fa yóbbu woon plainte loolu lay wax noonu. jëkk day wax ne bundu xatal bi ñuy teg Sonko ak jaay doole gi ñu koy jaay doole du yoon. loolu lay àtte ci état bu Sénégal. beneen bi mu wax ne nañ organiser ay élections yoo xam ne inclusive la ñëpp ciy bokk Ousmane Sonko ak yeneen candidats yëpp. beneen bi ci topp muy wax nee nañ dinañ yebal fii waa ay droit de l'homme ñoo xam ne dañuy ñëw saytu élections yi ba nga xam ne benn rëq-rëq du ci am. beneen bi ci des délégation sera envoyée au Sénégal ñoo xam ne dinañ dem seeti Sonko rendre visite à Ousmane Sonko à prison. nee na bi ci des tamit en cas Ousmane Sonko continue à se défaire l'objet d'une suivi par Union européenne. loolu lay wax ni Sonko vivra Sonko vaincra incha allah Sonko day am ndam.